baatu askan wi Seydina Omar Ba ñu ngi lay nuyu. maa lay fay Abdoulaye. naka yite yeeg yu tey. waaye di test si rek. nopp dalooti na de. waaw doy na waar daal. Sénégal moom. ambulance. bés bu yàlla sàkk nopp daloo fi. dalooti ndax ab ambulance moom bu la rombee rek da ngay am sa xolu yërmaane. moom jaaxal de. kamu yàpp di ko yóbbu ngir sooy ji bakkanam wala waa kër docteur mun koo taxawu ambulance romb la di taal sirène ba ñu yaakaar ne ku feebar moo ne ca biir waaye drogue lañ fa fekk. drogue lañ ci fekk. waaw man li ma si jaaxal rek mooy li ñu moomale ambulance bi benn centre de santé bu nekkee ci Colobane. waaw kooku loolu yaakaar naa ne enquête lay doon. enquête gu yaatu gu yaatu lay doon. parce que xam naa ne moom chauffeur bi moom loxoom du ci génn. xëy na yàgg na ko def. waaw peut-être xëy na ko def. xëy na yàgg na ko def. waaw xam nga yóbbante moom. yéeme na des fois dañ koy faral di gis ci auto administration yi. waaw yooyu moom doy na waar daal. doy na waar Seydina doy na waar wax dëgg yàlla. Seydina Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne léegi boo xoolee ba xool drogue bi dafay commencé bari. waaw bëri waaw léegi commencé na daal vraiment bëgg benn plaque tournante ni koy gars yi di waxee. te loolu wax dëgg yàlla gars yi war nañ see mën a jël matukaay. waaw surtout ça parce que drogue moom léegi commencé na fa bari chaque jour nga dégg ay oto yu ñu dugal port. fekk oto kii boo nekkoon ci biir. des fois nga jékki daje nañu yàpp nañ ab Jakarta mu yemoon. ak yeneen daal que drogue bi daal commencé na bari fii ci Sénégal. plage yu bari ñi sax te loolu war ci ñaari téeméeri kilogramme drogue lañ fa teg loxo démb. te loolu nag war nañoo xam ne ñoo ko fiy dugal. parce que en général bu ñu nee drogue ñu bari dañu daan néew ji doole yi la. alors que yenn drogue yi nañ jàpp ne kilifa yi ko fiy dugal ay ponkal ñoo ko fiy dugal. surtout drogue dure bi. xam nga ñu bëri dañ yaakaar ne drogue yamba kese la. mais du yamba am na yeneen façon drogue yoo xam am na fi lu ci mel ne ay cocaïne lu ci mel ne ay hashish lu ci mel ne yeneen ak yeneen te yooyu ay drogue la yoo xam ne daanaka boo ko jaayee alal ju bare lay may. te nag ñooñu du baadoole yoo ko fiy dugal. ñooñu ay ponkal ñoo ko fiy dugal. te am na solo daal war a wax dëgg yàlla gars yi jël ci ay matukaay. jël ci matukaay wax dëgg yàlla drogue moom lu bon la ci ab réew daal. am na ci solo Seydina Omar Ba ñoo ko gisandoog plan Orsec bi fi nguur gi taxawal am na yéen kaay gu xamle ne plan googee diig na ca ndox ma ndax fa ñu ŋàccoon ba mu tàmbalee fen di feesaat na dell yéen kaay bi di l'Observateur ma ngay laajte milliards yaa ngi ci jotoon a xayma te ba tey askan waa ngi sonn lool la xew ca Kër Massar xew ca Touba xew ci Ndakaaru ak feneen ak feneen ba Tamba ak Matam lu mat a bàyyi xel la. xam nga man dama yàgg di déplorer li nga xam moo di plan décennal de contre les inondations man wax dëgg yàlla mosuma cee ànd parce que dama jàpp ne lekkaayu xaalis la. plan Orsec kazalika parce que man dama jàpp ne lekkaayu xaalis la imagine lu doy ni plan bi nga xam ne moo la fi Macky Sall créé woon. waaw ñu ne fii ak fukki at bëgg nañ fi jëlee wàllu inondation te moom si jëm boppam sax boo xoolee am na benn vidéo buy daw ci internet bi muy bàkku naan Sénégal fu mu toll nii inondation amu fi mais tey jii résultat bi wane na ne la nga xam moom la ko ay gaayam gëmloo ak li am si terrain bi c'est diamétralement opposé gis nga suñu président yi des fois dafay am solo ñuy dugg ci car rapide yi dugg ci caru Ndiaga Ndiaye wala sax ñuy jël ay clando dugg ci biir dëkk bi di nemmeekul seen bopp seen i jafe-jafe bu ñuy génn sax jarul ñuy ànd ak garde corps jarul ñuy ànd ak ma samba jarul ñuy ànd ak may dem ñuy dem di gis la nga xam moom la population bi di dund mais des fois je me pose la question ñoom ñi nga xam ne suñu président yi dañ leen di leurrer des fois. maanaam xamuñu Abdoulaye gis nga plus de 700 et quelques milliards. nee nañu ci 10 ans jël nga ko daal di koy dugal ci inondation yi alors que inondation bi tey jii la wàlla gën a ay on se pose la question. tout à fait gis nga dama ne muy nguurug Abdoulaye Wade di nguurug Macky Sall ñoom ñëpp dañoo lajj ci inondation yi Abdoulaye. te loolu dafa doon question boo xam ne waras na koy mën a posé waat. te aussi leneen loo xam ne waras na koy mën a def mooy milliards yooyu nga xam ne jël nañ ko daal di koy dugal ci inondation yi waruñu koy bàyyi mu naax say mais il faut que ñu auditer ko xool xaalis boobu lee fan lañ ko dugal Abdoulaye. parce que mënuñu chaque jour ñuy décaisser ay milliards pour wàllu inondation alors que inondation bi ba tey jógoo fi. Kër Massar la fa am dafa jéggi. yéeme na lool. oto dem oto dëkkaan yi kenn xamul lu mu def yaa dégg nga reportage bi. Théodore Semedo def fële ca Taïba Kër Massar ak Medina Gana Sarr. waaw mais loolu moom moo am Almadies 2 Kër Massar moom moo am feneen ak feneen. Almadies 2 am na ndox situation bu métti lay Sénégal yi dund jamono ji. te lépp dara war la ko lu may problème. te Seydina bu ñu sàkkoo ku leen wàllu si ci ndox mi ñañuy seen mooy ñu ñëw ak seeni sàkku ceeb. ngir jox leen ndax loolu mun na saafara dégg naa léegi sax soxna si di Dior Fall Sow mi njëkk a nekk procureur de la République bu Sénégal ne loolee du ngeneel saaku ceeb yi ñuy joxe yaakaar ne daañ ci faj soxlay askan wi
munta faj lenn nañu xool pexe yoo xamante ne xëy na buñ ko defee jafe-jafe yi mun a teggee ko c'est que li ma lay faral di wax mooy que man moom bu ma nekk di indi nga may jox saako ceeb amaluma solo li ma jëlee ci ndox moo ma intéressé c'est que pour wax na rek tubaab yi ñoom nit ñu gënee ñuul nit ñu ñuul yi gis nga boo xoolee ba xool tubaab yi dëkk ñu fi bàyyi yëpp du inondé demal biir Dakar Plateau bu taw mën na taw suba ba ngoon yow doo fa dégg inondation Ablaye waaw du inondé mais gis nga tubaab yi keroog ba ñu jëlee si nguur gi teg ko ci loxo li di ñuul yi daanaka ci la ñuy dund ay jafe-jafe di dund ay musiba c'est que nit ku ñuul moo mënta yore dara Abdoulaye c'est-à-dire que bu fekkente ne dañ la dénk am ndombal tànk au lieu nga jéem a doxal ndombal tànk ba yow li ngay def mooy jéem a xool na ko la ciy tekkee Sénégal rek laay gis ñu fal fi nit muy puuk réew Sénégal rek laay gis ñu fal fi nit mu naan sama liggéeyu ndey la Sénégal rek nga koy gis au lieu yow nga war a liggéey loo xam dina la mën a mais duñ ko def dañ lay joxle ay milliards ne ne lii dafa war a dugg ci inondation nga jël ko daal di koy dugal maanaam alal gi duñ ko dugal ci suuf imagine seen alal du dugg 800 ci et suuf quelques milliards ci 10 ans ñu jox la ko pour que vraiment nga jëlee fi inondation yi mais tey jii la wàllu gën a ay te lenn aussi lu ma gën a métti Abdoulaye dafa mel ne que ñun suñu état bi amuñu benn projet par rapport ak inondation Abdoulaye yéeme na xam nga bu ma leen déggee ñu naan programme dessalement l'eau de mer parce que nee nañu Sénégal jamono ji dañuy ñàkk ndox jël ay milliards yóbbu ko ci mamel bi pour créer fi usine boo xam ne dafay liggéeyaat ndox bi ndoxu géej gi su ko defee ñun ñuy jël di ko jëfandikoo mais ndoxu taw bi ñuy jël di ko sànni ci biir àll bi mais c'est pas important mais tey jii imaginel milliards yi ngay def ci dessalement de l'eau de mer mais du la fekk ci ndoxu taw bi ndoxu taw bi rek xam nga ndoxu taw bi tey jii bu fekkoonte ne dañ ko jël daal di koy xool fu ñu koy dajale sama gis-gis am na solo Ablaye li ma la wax nii nañ waxante dëgg barke la sax xam nga dafa am loo xam ne gis nga Sénégal gis nga état bi dañoo muusul wala bu ñu muusal ñooy def leen neex parce que chaque jour dañuy tëral ay programme yoo xam ne lekkaayu xaalis la mais mënuma comprendre ñu jël ay milliards nañ koy defee le dessalement de l'eau de mer alors que ñun ci jamono ju jëlee chaque année ñu ngi jël ay ndox yoo xam ne ni kenn xamul nu mu toll di ko tuur ci géej gi wala di ko tuur ci àll bi et pourtant ndox moomu leen mënoon nañ ko transformer liggéey ko mu nekk eau potable Sénégal yi di ko jëfandikoo mais lac de Guiers ndox mu fay bàyyeekoo ndoxu taw la kon ndox mi nga xam moo nekk fii ci diwaanu Dakar tey mënoon naa nandal askan wi yeewoo fii ci Dakar bu fekkoon te ne liggéey nañ liggéey bu ko ci ay bassin de gis nga rétention Abdoulaye yeneen ak yeneen inondation sénégalais yi wala état bi mënoon na koy transformer mu nekk benn opportunité pour les sénégalais tout à fait tout à fait ba bu tawatee tax sénégalais dañuy yàkkam ci taw am parce que opportunité d'affaires lay doon si ñoom mais état bi amuñu projet boobu projet bi ñu am mooy ñu leen di jox alal chaque année ñu maanaam ñuy racket population yéeme na image Ablaye nañu waxante dëgg yéeme na Ablaye mënoo jël ndoxu géej yi imagine ndoxu géej problème bu mu am nga bër koy liggéey transformé waat ko lii nga jël ko daal di koy tuur ci géej gi muy jur ay jafe-jafe jën yi yaa ngi dégg léegi nag ndox moomu nag nga jël ko dugalaat ko encore su ko defee gars yi di ko utiliser alors que yow mu wóor na ndoxu taw bi boo ko utiliser c'est moins cher bu tawee nga jël sax Sénégalais yi jël ko utiliser ko mais loolu dafa baax mais tey ji xalaatuñu ko li ñuy xalaat mooy nañu talar ay projet yoo xam ne nii am na sax ñoo xam ne day yàkkamti inondation am pour que ñu mën leen a jox xaalis ñu racket ko seen gafaka la mais c'est ça c'est que loolu mooy li aberrant c'est-à-dire que daañ ci c'est que sénégalais yi c'est que sénégalais yi wala africains yi dama leen a yërëm sénégalais yi wala africain dama leen a yërëm parce que jusqu'à présent yàlla yoxu leen ñu am ay njiit yu leen yërëm yàlla daf ñuy boole chaque jour ay njiit yoo xam ne ay racketeurs lañu te moo ne de askanu xereñ lañ da nga ciy fal nit balaa nga koy fal buy ñëw sax sa bureau da doon jël kaaru Ndiaga Ndiaye kaaru rapide wala sax di waxuma la sax kii mais damay xool ci plateau yi rek dama koy xool ci plateau yi rek am na ci ay responsables yoo xam ne ay at ci ginnaaw mais boo leen invité ci plateau yi da nga leen gis ñu ngi yooy goo xam ne maara day taali dañooy yooy maara day taali mais tey ji xool leen ci plateau yi koo ci gis mu nga deq la mi maanaam lex ya guuxu comme c'est pas possible mu wóor na la kii la mu lekk nekkul alal bu lew si moom c'est ça c'est que yéeme na lan moo tax tey ji nguur gi fi nekk di wéy di ponkal askan wi di wéy di yooy ma ngoog Seydina Omar Ba xam na waxtu wi xoj nañu daañ ci dikkat ci Ila Touba xalif général des Mourides sëñ Mountakha Bassirou Mbacké soññu na askan wi rawatina taalibe yi képp ku jóg ngir dem ca Touba ne la Serigne Touba yóbbu am na ci ay digleek tere yoo xamante ne dañ ko jëmmal ci màggal gi incha allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo ñaanal xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér di ko ñaanal bépp kilifa diine gi fi ne di ko ñaanal askanu Sénégal ñu màggal ak jàmm dañ ci dikkaat incha allah. non dañ dikkaat
Batwa dañuy jëlee woon waa Jidda Caaroy kaw Gunaas Jidda Caaroy kaw ñetti mbaar yóbbu leen Jaxaay Jaxaay démb damaa jaar Jaxaay démb bu muy taw waaw Jaxaay laa jaar mbaa xuusoo waay yow kon saafara gu jur jafe-jafe gu jur jàngoro démb laa la wax ay 5 heures 6 heures maa ngi biir Jaxaay mais la fa nekk ci dox maada day taali mbedd yi kenn mënut a jaar naka ngay jëlee problème transposer encore problème encore waa Jaxaay jaaxle nañu Seydina te li am Jaxaay moo am fépp ci Sénégal waaw donc exemple la rek canalisation pour won la ne waaw ñun projet yi ñuy tëral la saa su ne naan plan lii programme lii jëmalañ ko ci askan wi lépp dañ koy lekk yéeme na Seydina Baatu askan wi xibaar yi daanaka jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoog mbokk auditeurs yu Walfadjri laata ñu dalal Ajaratu Bijou Thiam Daaf. waaw di la sant di la gërëm di sant di gërëm bu wax Adama Ndiaye mi fare woon ci xarale gi ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba jëlaat kaddu gi delluwaat ko soxna Bijou Thiam Daaf su ko defee mu wéeg ñun di des ci émission bi Douceur matinale.